asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm yàlla sunu borom di ko jiital ci ngërëm bi ak cant gi moom mi ñu may ñu teewaat fii ngir mën a jàkkaarloo ak yéen di waxtaan ci kàddu borom bi te li ñu biir ba biir ñu wóor ñu ba wóor ñu mooy ni njëriñ kese la ci dundu bépp doomu aadama boo xam ni yaa ngi koy déglu te di ko jëfee na ko sanguk sang yi waxee borom bi Yeesu Krista. kon mbokk yi dañuy dellu si waat rek ci waxtaan bi nga xam ni tàmbali woon nañ ko fi keroog jëmale ci mbirum borom ñaari tur yooyu ñu gën lee xamee góor jigéen. gisoon nañu fi ni yàlla ba muy sàkk Adama ak Awa dugal leen ci néegu sëy daganal ko ci seen diggante dafa am lu mu ci namoon te la mu ca namoon daf leen ko wax ba mu leer ñu bind ko ci téere bi ngir ñu mën cee jot mooy que ni yàlla bëgg-bëggam mooy suuf si nga xam ne moom moo ko fi lal doomu aadama di ci law ba fees suuf si loolu mooy bëgg-bëggu yàlla. kon loolu mooy sas bi nga xam ni sasoon na ko Adama ak Awa te Adama ak Awa nag ci sas boobu la ñu nekkoon ci boobu la ñu nekkoon ba dugg ci néegu sëy ñoom ñaar yàlla may leen ci ay bant yooyu dugg ci néegu sëy yàlla may leen ci ay bant ba tey jii man fi nekk yéen ngeen man fee nekk ñu mën a waxtaan. loolu bu amee dafa fekk ni yàlla dafa defar néegu sëy góor ak jigéen di ko seq ca na ko yàlla sunu borom bëggee. loolu daf ñuy andi nag ci waxtaanu ñaari borom tur yi muy góor jigéen ñi kon ñu gis ni ci sama gis-gis la ca gën a bon la ca gën a ñaaw te ma njëkk ko gis mooy ni yàlla bu ne sama bëgg-bëgg man mooy góor ak jigéen ndax ni ma leen bindee ak la ma def ci ñoom ñuy bokk néegu sëy ndaxte dama am nammeef boo xam ne mooy ñu fees suuf si ñaari góor jóg wala ñaari jigéen jóg ñoom ñu ne dañuy sëy ci seen biir te sëy boobu ñuy sëy ci seen biir mënuñu cee jaar mukk ba matal bëgg-bëggu yàlla. kon sama gis-gis mooy ñaar ñooñu kat ñoom dañoo jóg taxaw temm ni yàlla ñun sa bëgg-bëgg boobu nga am ngir bani aadama fees suuf si ñun bokkuñu ci. sa bëgg-bëgg boobu nga am ngir bani aadama mën a law ci suuf si ñun bokkuñu ci ndaxte góor ak góor bu ñu sëyee doom munu caa judd te bëgg-bëggu yàlla mooy néegu sëy ndegam yàlla dogal na ko doom man cee juddoo. jigéen ak jigéen bu ñu sëyee góor manu caa juddu kon góor ak góor bu ñu ne dañuy dugg ci néegu sëy jigéen ak jigéen bu ñu ne dañuy dugg ci néegu sëy la ko njëkk a def musiba mooy ay mbindeefa yi nii yu taxaw jàkkaarloo ak ki leen bind ne leen ñun la nga bëgg duñu ko def tey duñ ko def ëllëg. mbokk yi téere bu sell bii di kàddu yàlla muy Biibël bu ñu ko jàngee ci njalbeen nga ba ca peeñu ma maanaam fa mu dooree ba fa muy tëjoo la ñuy gis ci téere ci ay misaal mooy ne saa su doomu aadama jógee jàkkaarloo yàlla ne ko sa bëgg-bëgg man nekkuma ci te duma ko def yàlla jàkkaarloo ak moom ndaxte yàlla nag la mu bëgg muy neex day am muy naxari day am ndaxte dogal yi ak sañ-sañ yi moom moo ko yor. réew ma nga xam ne njëkk nañu faa gis mbirum góor jigéen ñu koy woowee Sodom ak Gomor yàlla ba mu jógee jàmmarloo ak ñoom la ca dal métti na la ca dal naxari na yàlla faagagal na leen ndaxte nag doomu aadama amul kàttanu taxaw nasaxal la nga xam ne mooy bëgg-bëggu yàlla te góor jigéen góor ak góor jigéen ak jigéen seeni jëf la muy wone mooy ni dañoo taxaw ñoom ngir naxasal bëgg-bëggu yàlla te saa su ko doomu aadama nammee nag yàlla jàkkaarloog moom te jàmmaarloog yàlla ak bani aadama xajul ci bani aadama musiba rek la koy jural coono rek la koy jural. looloo tax téere bu sell bi nga xam ne moom la ñu dippee waa Rom saar 1
aaya ñaar fukk ak juróom benn ba ñaar fukk ak juróom ñett yàllaa ngi wax ne nit ñu ni mel dama leen a bërgël bàyyi leen ak seeni bëgg-bëgg jigéen bàyyi li jekk góor bàyyi li jekk ñuy defante ci seeni biir li jekkadi lu ruslu moo taxit ma leen di jox payuk seeni jëf yu ñaaw yooyu jaarale ko ci seen yaram kon mu ngo mbokk yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm yàlla sunu borom di ñaan rek ni kàddu yi tàbbi ci ay nopp yuy dégg dinañu dellu si waat ngir àggali li des ci waxtaan bi na leen yàlla barkeel bu baax a baax jërëjëf